waaye tamit ñun jullit ñu ñoo naan inna allaha ala kulli shay'in qadir ñun ñoo naan yàlla kàttanam amul ak déytal yàlla mën na lépp waaye sa suñuy doxalin da ngay gis ne day mel ni gëmunu ko. c'est misaal bu tey benn jëkkër yàlla dénk ko alal ju bëri mu am njabootam soxnaam ak ay doomam bañu lu leen dara te yàlla dénk na ko lu ne gàñña moom borom këram googu soxnaam du am soxla ba ñëw ci moom diis kaka ay doomam ya nga xam ne te moo leen jur bañu lu leen dara du ñoo am soxla diis ko ba pare nag ëlbati ko génn ci mbedd yi mel ni danoo rafle dem si biti di tàllal loxo kan la ñuy tàllal loxo ka nga xam ne ab jaam la si seen baay la dégg nañu koo xam ne sa baay yor na alal wala sa jëkkër yor na alal bañal loola dara waaye say soxla doog ko wax nga génn ci mbeddem dem di ko dis ka nga xam ne sa jëkkër moo koy jox lan lay nuru borom kër googu lan lay yëg ci xolam misaalu yàlla ak ñu noonu la dem yàlla nu moom yur lépp nag yàlla moo nu moom yur lépp manqué wul dara waaye ñun ay jaamam yi nga xam chaque instant mu ngi ñuy woo naan ñëw leen ma jox leen dafa mel ni ñun yàlla moomu dañ fi jël cër bi bàyyi ko fi kan la ñuy dem c'est ay jaamam ya nga xam ne moom yàlla moo leen teral ñu leen di ñaan xaw ma la dégg nañu kon day mel ni yàlla bu ñuy xool day mel ni dafa manqué le te tel n'est pas le cas ma jël ñaari exemple pour mën a avancer bëri na si ña nga xam ne tey si ay jigéen seeni xol yàqu na lan mooy yàq seeni xol muy dem nañu hôpital ñu xool leen ne leen mënoo leen am doom seen àddina yëpp tukki waaye loolu dama naan manque d'honnêteté la déjà jëm ci docteur bi bu fekkee ab jullit ndax docteur boo xoolee def say analyse gis ne sàngam ak sàngam ak sàngam nii la demee te kat si sunuy nattukaay da nga war a génn àddina leeral ka ne que si sunuy nattukaay nun waroo mën a dunda nangam si ay bés waaye aram na si ab jullit ngay xool diw naan kan tu es condamné dee rek moo fi sës ma ne kon jullit bi bu fekkee gëm na ne kattanu ko yàlla amul ak déytal amul fu mu yem moom ci boppam waru kaa yemaat leen kon ku jigéen ki nga xam ne dem na hôpital docteur bi seet ko xool na nekk si suñuy nattukaay noonu mënoo am doom waaye nag bul exclure jamais que ne mën na am doom waa sunu maam Mariama ndax dafa tënku woon si suñu logique ñun pour am doom da ngeen mës a gis ku am doom te amul baay amul jëkkër boog du moins déedéet yàlla tënkuwul ci loolu moo tax ma naan bu ñu contextualiser tënk yàlla tënkuwul si suñuy logique waaye itamit docteur bi warul condamner nit ki nekk nangam ci ay bés moo la dese da ngay faatu ndax chaque jour ma ne yónnente yàlla Ayyuba alayhi salaam fu mu toll woon ci feebar ba docteur bu ko diagnostiqué woon danaan kan yow tu es condamné docteur bu ko diagnostiqué woon danaan kan yow da ngay dee sax na mu toll woon ci feebar ba lan moo ko delloo ak wéram ndax yàlla amul ak déytal ci kattanam kon docteur bi yow it bu limité yàlla kon lan la war en tant que jullit mooy nekk suñuy nattukaay noonu manoo weesu nangam waaye nag na nga xam ne yàlla mu nga gëm loolu tënku ko imam Rachid El Dieye daf ñu jox exemple bu mel noonu mu ne dafa am benn waay bu dem hôpital ñu xool ko gis ne foie bi dafa am problème docteur bu xool ko nekk nangam ci ay weer day moo la dese pour nga dunda ñu tere kay aliments yi mu war a bàyyi bu demee këram mu dem këram wax ko waajuram nekk santal yàlla ndax yow au moins xam nga bés bi nga war a dee kon santa ci yàlla muy dox tuuti lanu ko waxoon ne ka bàyyi ka muy commencé di ka lekka ñu kalaame ka baayam ne leen bàyyi leen ko comme te nangam ci ay jour moo ko def bàyyi leen ko rek mu profité ñu jékki saay mu demaat rendez-vous sa docteur bi xool ka saytu ka ne ko indil leen ma ki feebar kii dara dalu ka ñu ne ko kii moo condamné woon mu ne kii aw resab instant bi mu ngi mel ni res bu bees tax ñu laaj ko yow lan moo waral loolu mu ne bés ba mu demee këram ñibbi mu ne jour boobu ñaanuma yàlla de dama wax ak yàlla
ndax yàlla noo ko jàppee rek noonu la lay wuyoo amul ak déytal kàttanam moo tax ñun jullit ñi nañu defaraat suñuy pas-pas yenn yi warul doon stress su ñun déedéet ndax yàlla mi nu ko séqal man na lu ne dara tawu ko ka jël safara ñu jël nit dugal ko sa mu ne ko yaa naaru ku ne bardan wa salaama ala Ibrahima te lakkul kooku lu ko të lan moo ko të dara tawu ko dara tawu ko ka jël leen na te yàlla ay yóbbu ci ay waxtu mu delloo war ak wéram ba couronné ka ba jaaroo ñëw mën ko xàmmee kooku yàlla la dara tawu ko dara tënku ko لا يجليلو